once again. waaw kay sama gars yi ginnaaw ba leen nuyoo bëgg leen bu baax a baax fii ci seen foot international info fas leen indil li fi jot a ruusee ci ay xibaar te di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi ndax vidéo bi boo xam dugalaat nañ ko rek ngeen mën koo jot ci sens yi. dañ koy tàmbalee ci xibaar yi fële nga xam ne moo di ci FC Barcelone nag ñoom ñi nga xam ne ñoo di Catalogne ñoom dañoo def li nga xam ne moo di modifier seen li nga xam ne moo di vestiaire yi def ko jamono ji ay vestiaire yu mucc ayub def ko vestiaire yu méngoo ak jamono ji vestiaire yu rafet ki ko defar moo di international français bi nii di Yann Dalot moom daal moo defar loolu nga xamante ni moo di vestiaire yi FC Barcelone ni mel jamono ji nga xamante ni bépp jour nga xam ne photo mi ngi ci vestiaire yi jamono ji nekk loo xam lu rafet la te indi na détails yi nga xam te ni moom lañ defaree vestiaire FC Barcelone yi buñ fa jógee dañ koy jàllale ci nga xamante ni moo di kii Real Madrid ak Manchester United nag jamono ji seen bëgg-bëgg moo di échanger ñaari joueurs yi kan ak kan mu di Gareth Bale ak ki nga xam ne moo di Paul Pogba. Gareth Bale mi nga xam ne moom mi ngi doon préparé dem fële ci Chine ngir ci janvier bi moom daal jamono ji Manchester United dajee teg loxo bëgg na ko daal. mais Real Madrid moom tamit li mu bëgg moo di mu weccoo ko ak ki nga xamante ni moo di Paul Pogba su ko joxee Paul Pogba daal mu jox ko kii nii di Gareth Bale loolu daal moom la ñaari équipe bi di discuter jamono jii nii ndax Gareth Bale bëgg na dem te jàll gis na ku ne xam naa ni difficulté yi muy jànkonte fële ci xam ne moo di Real Madrid bu ñu fa jógee daal dañuy ñëw ci nga xam ne moo di Cristiano Ronaldo encore une fois Cristiano Ronaldo def na ay jaloore moom mi nga xamante ni battre ay record rek lay def jamono jii daal ay record bi mu bëgg battre daal ku ne xam na ko mu di 116 buts yi nga xamante ni moo di histoire sélection yi ñi ko fi ëppale loolu daal moo la Cristiano Ronaldo bëgg a teg loxo te ginnaaw démb match bu doxoon si ñoom ak Luxembourg Cristiano Ronaldo dugal benn bi ko may 99e bit Cristiano Ronaldo dugal 99 bit en équipe nationale nekk loo xam ne jaloore bu rëy la bu ñu fa jógee dañuy dem fële ci fan moo di Juventus daal moom tiitul dara ci blessure ki nga xam ne moo di Pjanic moom nga xam ne blessé bi mu blessé woon contre Italie blessure bi mu fa amoon lii daal waa Juventus ñoom tiituñu si dara pour retour kii di Pjanic milieu terrain défensif bi nii nekk fële ci Juventus di terrain waa Juventus daal ñoom tiituñu dara ci retouram bu ñu fa jógee daal dañuy dem fële nga xam ne moo di ci AC Roma moom jamono ji lu mu bëgg moo di jaay kii di Perotti daal la kii di AC Roma bëgg a jaay ndaxte Perotti moom jamono ji ay blessure rek la fa nekkee di blessé première saison bi li mu fa njëkk a def moo di ñëw blessé bu yàgg ñëw ba pare munta fubal munta def dara AC Roma daal li mu bëgg jamono ji moo di bëgg-bëggam fexe noonu def ba jaay ko loolu daal mooy bëgg-bëgg kii di AC Roma bu ñu fa jógee dañuy ñëw fële ci Marseille daal jamono ji moom bëgg-bëggam mu ngi toll ci dellusi waat kii di Loïc Gana daal Marseille bëgg delloosi waat fële ki nga xam ne moo di jaar na fële ci PSG jaar si Nantes kooku noonu daal nga xam ne moom jaaroon na sax fële ci Marseille saison 2005-2009 Marseille daal lu mu bëgg mooy delloosi waat ko ci équipe am boobu noonu la ki nga xam ne moo di Marseille bëgg jamono ji nii moo nekk objectif am moom nga xam ni ba mu jaaree Paris Saint-Germain jóge fa daal di dem fële ci Nantes moom bañ ko defee interview fële ci téléfoot moom daal nee na bëgg na delluwaat fële ci Marseille te Marseille bëgg na koo jënd kon ñoom lu dox seen diggante pour la jafe li leen indoon ci ay xibaar gars yi di leen bëggee bu baax a baax di leen sant ci teewlu gi ngeen di teewlu di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi te activé cloche bi ki leen doon présenté di Assane Ndiaye prochaine fois di ngeen fi am Madiba CR7 Madiba Alliance CR7 ngeen am beneen yoon incha allah si kanam tuuti ñu indi leen lu jëm ci wàllu revue de presse yi di leen nuyu di leen béggee lu bare. Once again.